secret latif bi ko saxal ku ne dana tàqaliko ak ñàkk xaalis insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen nuyu di leen siyaara. tey nag dañ leen indil secret latif bu mag bu am solo lool bu gaaw lool ci indi xaalis insha allahu taala ñeel képp koo xam ni xaalis da koo jafe tam bëgg xaalis yomb ko. waaye insha allahu taala dafa bokk ci condition yi secret bi mooy nga saxal jëfandikoo bi insha allahu taala ci kàttanu yàlla. kon ñu leeral yoonu jëfandikoo bi insha allah di wax ni siru bi di secret latif nga xam ne secret bi ñu ci indi nii mooy 1935 mboolem ñi yëngu ci tur yàlla xam nañ ni 1935 latif amul du ko man ci wàllu xaalis amul du ko ëpp solo ci wàllu xaalis. am na itam ismu asam boo xam ne muy ahla la masina kanat min xaatarisin jàngale naa joxe ci ay secret yu am solo donte dinaa ci indiwaat yeneen waaye tey bii may joxe xale na ma ci talsam bokk ci bii yoon wi amul talsam insha allahu taala. yoonu jëfandikoo bi nag mooy da ngay bind xaatim bi la carré mettre votre nom dans la case vide insha allah. waaw da ngay bind xaatim bi su ko defee ci baytu xaal bi muy case vide bi nga def fa sa tur. li tax may xaw a kiyaale ci français day am ñu may topp ci yeneen réew yoo xam ni français la ñuy dégg mag ci cas yu critique yi damay xaw a kii tuuti rek ngir ñu mën a comprendre insha allahu taala. donte man daanaka ñi ma ëpp ci ñi may yéene laay bi la mooy sama mbokki wolof yi moo tax ñu bëgg émission bi di continuer di nekk ci wolof rek insha allah. léegi su ko defee xaatim bi nag musallas bi di dem ci biir allahu latif bi bari yëpp ma yasa wala xaw naa moo ko wër waaye demut ci biir. waaw loolu na leer li dem ci biir nekkul aaya bi di allahu latif déedéet waaye aaya bi nag moo ko wër tey ci secret bi aaya bi moo ko war a wër. li leen ci biir mooy 1935 nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci secret latif loolu di jar ma ci sori insha allah. su ko defee nag ci baytu xaal bi dañ ciy bind sa tur yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo secret bi insha allah. su ko defee nga boolewaat bindaat alam nasra aaya bu ci nekk ci alam nasra nga dugal ci aaya bi di allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziz. ba alam nasra bi ak nga boole ko xaatim bi di ko sangoo saa yu saafara bi jeex na danga koy defaraat chaque jour rek ngay werdu lii muy yàlla tiifu da ngay def astaghfirullah 100 def salaatu ala nabi boo man 100 fois muy téeméer yoon dal di def yàlla tiifu 1935. soo paree nga indi aaya bi di allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziz. mbokk yi billahi wallahi wa taalaahi lii ab secret la boo xam ne man de wallahi naazimi man lii doy na ma doy ma di ko jëfandikoo te di ko saxal loolu moo tax ma koy joxe ala kulli haal. billahi wallahi wa taalaahi secret bi doy na ma doy koo xam ne mën naa koo saxal billahi wallahi wa taalaahi. secret billahi secret bi képp koo ñam muy 1935 latif bi donc rawat na yoon yu ma ci joxe nga defe ko nii di daal saafara bi lii doy na sëkk nga yéene ci jaamu yàlla ak di mu faj say aajo. ngay fexe di faral di sangoo saafara bi wala boo xatee booy weddu ngay raayu saafara bi di ko sangoo ngay raayu saafara bi di boo paree nga doo weddu astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 yàlla tamit 1935 def aaya bi di allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziz nga def ko ci 129 boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi 70. mbokk yi secret bi képp koo saxal te bëgg xaalis rek insha allahu taala dootoo jàmbat xaalis te nit ñi dañ la bëgg danañ la jublu ak seeni xol. secret yi may joxe nag secret la yoo xam ni dafa tege ci xam-xamu nuraani yàlla xam nañu day am secret boo koy wax ak ni ma mel ci tur yàlla bi di latif boo koy wax maanaam tabaarkalla alhamdulillah. maa ngi leen di siyaara maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex waaye maa ngi koy sàkku ci yéen di ñaan yéen ñëpp ngeen abonné ci jotaay bi te xam ni xam-xam yu sell lañ fas yéene di laay birante ak yéen insha allahu taala. secret bi nag képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey del faral di saraxa fukki doomi tàndarma ak ñaar saa yoo ko mënee rek dee ko saraxe insha allahu taala. lii mooy secret bi maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye maa ngi koy sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.